Ok, xam ngeen naka la ñu ngi ni boori Costal Road Paradise Estate ni tay dañ fi am accident bu garaaw onostana taxi driver ñoo doon race gaay tampon fi bena way 2 o'clock ci guddi bi ni so fu nekk dama bëgg laté boy ñom ñuko féké gaay wax ñu incident bi naka la bune boy inimbara baka kebama abañadi majandolo suuto bañadi majandolo bilen ko so yamune ilo yamune fo dum comme ñing accident a ketal ñaalale fo ye accident ñaa ketal mo ñaalale so taxi driver ñing kilindo ñaay dolole mi e ka understand and ala dolole mi ñing amam beti a taxi driver ka dolole mi katara moto borondi ka understand ye mo li padami is almost 20 meter kabira lipa abo fly kan santole abita kan ni hada bodu yakan kunol bita kan boy akuma da tim dama tan kun tawol do amam mamma so ka understand muye dolomin ol samo soto jana ma fando so moto jele ya lipa moto kirina lipa ba din tole moto fulale je jana ha ale moto fulale je ba moto kirina la lipa olo vi buto nyenti olo lipa roke taxi driver 190 ni oba tourine e ka understand oba touring taxi driver 190 ti yonyo na ba no makan e ka la faka overtake so ñu man song a overtake e ba dete kan ñole ba dete kan man song ka overtake so kabiri ñu niso anya niso ja ka def niso ñe alo def on niso alo def on niso ñe ñu fana ñay moje sa ka def aman def no ka understand sa mo lipa mo ba sarkan so ñu fana ñay wonan ti tiyo ñay moje ba takan afna tite be tita sa be sen one side e ka understand olo wonan ti tiyo ata samo soto 3 times you can understand ni ndombo jana 192 ataba at moto kabra ko na bim dami astrera simbolo ru akana hu ko da mala moy so sa ite ba muna fono la am man sakundaye comme ni taxi driver me yalla ngoy ka moto bonandi le e pare ka dolo mi sate ko no so ite ka ite ba muna fono no man sakundaye sa isal ma ko no munela ndole man sakunda silipin police eno ko trai wala ni silo kan killing andi len silo e ba dara kanya ma silo am correct amanga sila kora kirundi sate kono silo moni naka sila tenting silo moni naka tra santo tenting comme la ki konko albo borkan konko lo kan o mu sila sifanya di lati adam boro bo mul fa kanne adam boro a mul sacrifice kanne killing adam boro nyene ka bondi siran kan amanga fenti amamon tra mul nafa kan banyuni sate kono ba tinandi jio jiba bu la be tinandi ko dal bo mul bo boy kan femmo solfu noje ha abuka aman dun jio fon ko na ba adam boro fo na falen to le sidan fon kan don le fo ko fon lo ita fon ke ba ma adam boro na falen sidan kan a mol tora kan man billa ba mol tora kan ne abaraka boy boy bi kala ma stress ko mol fo la man ke ba ma man billa ko mol fa ba ke le boy e ko wala fe male fe kunte moto boy be mun nyunti nun do ko si fo la nyunti boy alaka fo mo le 6 months ata pare no 6 months mol ba fa kan jar rek fo wardi ci muna problème modi hey na to nya fo man sakunda ni man ta ni adam borom na man sakunda man ta do ko kala ya mo fu siran wala yey funding kel fo ta ci jole fi tab yim pa man boy for real man abaraka kam fa tare na abaraka wa betey rek boy ñi am accident bi bo mun nga ñew do hantu mo la Allah hapune okay so incident bi fi la hapune ana musa yes naja na ala bulan no ala jibal na na foja ufu michael foja janne na je foja ni jang a li foja na to insila mi fila bu ne bo mu nga yel deret bi ni bam ko dore fi la ñew daanu fum ko staté mu ngi fele ne la ci kana fu nga xamne fofu okay wa suma magi fekke won nga wa so amne fofu la ko moto bi dore mu ngi fele ne la ci kanam na le fofu la ko moto bi commencé dor diko diri diko essi ba fi ni so 20 mi da so ni de sa ya nge gis nga ni holo dread bi ni de la ya nge gis look at this ya nge gis dread bi fele la ko dore over 20 meter what is this Almost 20 something ni pare da ni moto ding ala ya fenka
ah bo man ñu moto man na fa so kana wor non non man silo la time soto boy kana wor ma nga ba wajum door bagage mi mo nekani li ma nga muy la ta muy ni bag bi ni yoy yeb lay tay yi ci bagage bo nit ko way nit ko borom bi ñew nit ko muna wañ nit ko hey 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 alu lu bula ali bula dal dira ko dira ba ba do mo very sad bro okay wa ki soley walen ko mu def nanga nanga okay da nga buga waxtu mangi ni fi action ma bro da bro nakam nak may cool bro yaiba wa sante yalla bro tour bu neef nak wa alaji la alaji so yow fekke won nga accident bi fi ni bu mo happen ni ci fajar bi ni suba tel bi ni wa mo ne mo ñu yé sa dé billahi mo ñu yé dé aha so di ñu mëna expliquer nal tout rek ci accident bi naka nga ko fekke ak naka la happené yépp wa ñun lu ci mëna wax tamit mu na né fekke wuñu sa way luñu lo xamanteni luñu tax ci mbot lañuy wax biko ma accident yu moma yé bro dama teeron di naaw jeki jeki dégg ak comme ben accélération bo xamanteni dawal na moto I know ma xamné overtake mu ngi am so overtake bo wonu ma jeki jeki mo dégg ak boom ma xamné accident la because the same thing dafa happen yagul fi ni borom taxi driver bi dafa daw be duggal ci bir pong bi so kon yépp rek ñom la taxi driver yi so war nañu wax ak ñom accident bi dafa over sa war nañu wax ak ñom yow lo bëgga na wax ak ñom because ma ngay dégg ñu ngi explain ay story yu nekk ci taxi driver yi lañ day naan di dawal taxi honestanga lañ day tour tay di dawal taxi so yow lo am pour wax lolu ci nguur bi lan lañ la mëna dimbalé ci lolu non waaw man duma ñëw ci walu nguur bi man duma ñëw ci walu taxi driver yi because nit yakana nit rek nga mëna doon bro yow in fact nga dem ngay da nga jangal pour dang daw nga dem nga jangal daw nga am driving license bro buma da nga war yu soxel soy dawal bro talibi yatuna waye heli yatuwul kon su heli yato rek talibi dina yatu bro goudi bi ni almost 2 o'clock ci goudi ngay daw yo xamanteni di race ñaari taxi driver dañ doon race because ñun loolu lañ gis ko ñoom ñaa dañu race kena mo door nak ñoom ñaa yëmunuñ door because fekk so ñoom ñaa ñoo door kon ki suñu ñëwé fi da nga gis bobu fi le tank bi fele yenen yi do xam naka la so kena mo door ñu bëgg recca bro yalla nelawut biko li di ngi ko defé paré ñu recca nonu so dafa sa dal dafa dem after say do xam so lo explain bro waye ñu taxi driver yi dañu wara baxel biko lepp ñom la diñu mëna wax yëm la waye ñun ñu tax suñu bot accident ni fi am yëp taxi driver yi la so kon fofu luñ ko mëna analyser moy ni ci ces gars ci sen garage yi dañ lay dégg yu nekk waye ñun allusion dañ lay yu suñu xel ñun xam na ñun dawal nañ moto waye ken mu ci accident ay nangam so taxi driver yi ñun dañ dem ci plaaj ndé gis tuh nani bro yoy yëp dañ ko wara wañi ku man amul jëriñ ndax ngay yow ngay daw man du nga def taxi driver ok am lo min ci nani fokk na taxi driver lo min ci nani comme ñom dañ waxuma ñom ñep de waye ndax ñom majority bi yëp dañ lay nane sangara du wax ndax dañ lay tutay du wax sa majority bi yëp because sa minute do wax lo wor man personally du ko na ci borom moto ko mu ngey tuktay mané ko waji nakala ah mu ne ma ah noy def mané ko kon mais mama waja du ko ya mom sa bop yow ya jël sax nga dem jëna tay man jëneluma la tay waye pour dama xamni ndax nga ébé client ya ngey tuktay ci bi moto bi mané ko borom mané ko mais mama waja because any day mu na xapul tuk bi sangara bi ben driver bi ki nga xamanteni mom mu ne ñu ne mo door koko gemina mu ngey xagn sangara so bro ñun luñu wax dañ ko gis ak luñu tek suñu bor la waxu ñep ñu ngey nan nak ak suñu ken ku nan yow sa bop la waye dañ ne lu xew fi ni ki gu ko door gemi nambi mu ngay xagn sangara wa jere jef ku nan sa bobo la waye taxi driver lo dawal li nan sangara wa ñun ñep dañ lay witness lolu nonu taxi driver gambia man sa dama ko wax mam mi len laaj ni taxi driver gambia su de ñom honte la ha am